بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغلوب عليهم ولا الضالين آمين آمين يا رب العالمين يالنا يالا نانغو ñaan yal nañu yàlla baal suñu ay bàkkaar yal nañu yàlla may fanu gudd bu ànd ak wér-gu yaram fanu gudd bu ànd ak jàmm ak sutura ak déggoo yal nañu yàlla defal loolu yéen mbokk yi suñu xadiisu tey tabarakallah ñu ngi koy def ci ñaari aaya yi rek ñu ubbee tey ci fajar bi ndax alxuraan bàyyiwul dara yàlla dafa wax fii ci alxuraan ni tilka rusulu faddalna baadahum ala baadin yàlla dafa wax ci alxuraan ni yonent yi de am nañu wuute nañu ñu ay darajaat ndax àdduna moo mel noonu ndax danga naan tabarakallah wuute nañu ay darajaat minhum man kallama allah mu ne am na yonent yoo xam ni dañ leen joxoon garaatu kalimullahi mooy Muusa ba pare dafa am yonent yëpp bu ñu dajee dafa am lu ñu tudde ulul azmi juróom lañu ulul azmi ñooy kilifa yu mag yi dafa am tam lu ñu tudde rusulu ak nabi xam nga nabi yi kenn xamul luñ toll ci àdduna nabi yi kenn joxu ko téere rusul nag lañ jox téere moom lañ jox lettre léegi nag ñu am ulul azmi juróom lañu ñooy kilifa yu mag yi ka ca jëkk mooy nuux alayhi salaam bokk yi nuux tam daf ñuy jàngal lu bare ndax yonent bu nekk am na lu ñuy jàngal te gis nga ki la ëpp daraja moo la ëpp nattu même bu dee àdduna ki la gën a kawe garaat moo la ëpp nattu xam nga député bi ministre bee ko ëpp nattu ministre bi premier ministre bee ko ëpp nattu premier ministre bi président bee ko ëpp nattu waaye itam nitu yàlla yi ki la gën a kawe garaat moo la ëpp nattu ndax nattu boobu mooy garaat bi moo tax nuux alayhi salaam xoolal nattoom yu bare rek woote ba tàyyi kenn faalewu ko woo njabootam sax faalewu ko lim ñuy jàngal nag ba mu sonnooy ba woo doom ji yàlla ni ko man nag xamuma doom xam nga lu ma xam ku ma roy laa xam yàlla ni ko innahu laysa min ahlika innahu amalun gayru saalih fa ñu baaxul ñu nekk foofu laa leen di yóbbu ndekete yoo yàlla kat xamul ku sant si xamul ku sant mbàkke xamul ku sant sàll xamul ku sant ay dara xam nga lu mu xam inna akramakum inda allahi atqaakum ndeke ki gën a ragal yàlla gën ñëpp de kon doomu nuux ja kenn du ko alak moo tax mu ni tilka rusul faddalna baadahum ala baadin wa minhum man kallama allah kooku Musaa la wa rafaa baadahum darajaat waaye tamit nga ni Ibrahima ana Ibrahima moom moo doon xalilullahi moo tax yàlla dafa fonk yontu yàlla Ibrahima moo tax ñu ne gannaaw yontu sallallahu alayhi wa sallam Ibrahima gën ñëpp ndax dafa ne ko fattabi millata Ibrahima xanifan toppal yontu yàlla Ibrahima ndax xalilullahi lu tax yàlla faral Ibrahima mooy tawxiid ragal yàlla gi mu ragaloon yàlla ba nga xamee ni dégg nga jaaxaloon na sax ñamu nekkaloon ci wéetal yàlla waaw wa atayna isa ibnu maryam al bayinat waaye kan après kan gannaaw Moussa nga ni isa yàlla jox ko ay lay yu bare mu juddu rek ñëpp di tuumaal yaayam moom yontu yàlla isa alayhi salaam mu daal di wax ca yàlla feeñal ko mu ni man nag bu kenn tuumaal sama yaay de
maa ngi nii rasulullahi la yàlla ma yónni waaw Ibrahima amul baay Isa amul baay Isa amul baay di ñàkk baay nag du tee dégg nga mu nekk rek yonant yàlla nag walaw shaa allahu maqtatala alladina min baadihim walakin ixtalafu bu ma neexoon ñëpp ñooy nekk benn waaye nag sallallahu alayhi wa sallam nag mooy seen kilifa nag mooy seen président mooy seen kilifa ñoom ñëpp ulul azm yooyu moo tax mu ne wa rafaa baadahum darajat mu ne walaw shaa allahu maqtatala alladina min baadihim walakin ixtalafu yàlla bu ko neexoon ñëppay nekk benn bu neexoon ñëppay gëm yàlla waaye nag fa minhum man amana wa minhum man kafar walakin allah yafalu ma yurid yàlla mooy def lu ko neex xam nga ban aaya la ci teg aaya bu jar a déglu yàlla ni yéen jullit ñi ndax yàlla bu waxee xaqam ba pare fi infiqu mimma razaqnaakum waaye di dajale ci banque yi rek dimbale woo kenn dimbale woo say mbokk dimbale woo miskin yi te kat dañu la ko dénk moo tax gis nga boo gisee yenn saa nit am ay natt yu foor ñu naan la génneel rayal nag ak rayal xar ak rayal gëléem génneel xam nga li ñu jublu ci loolu mooy am na natt yoo xam ne xam nga lu koy saafara joxe am na feebar yoo xam ne joxe kay saafara waaw am na itam coono yoo xam ne téye gi nga téye sa alal joxe woo ko moo tax yàlla mere la léeg-léeg yàlla sax rey nit ndax li ma ko joxe loo joxewu ko kon naa ko rey pour xaalis ba tasaaroo moo tax joxe dafa foor waaye jox fooraayam googu léeg-léeg nga jox nit yàlla ëlbatiku naroon la rey bàyyi la fi sëñ Abbas benn bis am na koo xam ne nit ñi dañ dem armeel ya muy wër di ziyaare ba ñu àgg ci benn armeel mu taxaw fa ñu ziyaare ba gis sëñ Abbas di yéemu rek xaw ma lu mu doon waaye man armeel bi daal jaaxal na man da gis naa armeel yi ñu ngi ko wër a ceem la te ay fleur ko wër te armeel yi mu dendal amuñu fleur sama xel naan xëy na kii de dafa am mbokk buy ñëw di roose ñu ne ba ca kër ga sëñ Abbas guddi gi yëpp muy jalu ndeysaan bu ma saa nekk ndar nag toujours ñooy bokk reer daf may woo ma ñu bokk reer ma jig-jig waa papa mu ne li ma jaaxal ba ñuy génnee ci benn armée boo xam daal ba ñu fa jógee ba léegi yaa ngi jalu mun ma Mouhamad Abdallah kooku mooy Bekkaay Seck ma ne ko waa Bekkaay Seck papa moo doon kan mu ne Bekkaay Seck gis mun Mouhamad Abdallah seetlu nga armée la fa xew man ka man de papa gisoon naa daal armée yi ay fleur wër ko mun Mouhamad Abdallah Bekkaay Seck dafa bokkoon ci programme am dimbale nit yàlla yi mu ne man mii ci laa bokkoon weer wu nekk sëñ Lamine Wade moo daan dem mu am lu mu ko jox mu jox ma ko ba mujj bi mu jëmee mag ma ne ko xaji Bekkaay léegi yow mag nga ñun ndaw lañu ñun ñoo la war a jox yow waroon joxati mu ne ko déedéet sëñ Abbas lii may def duma ko jaamoo yàlla de ndax li mu bëgg ci jaamu yàlla mënuma ko ma jël ci sama alal jox leen ko ndax li ngeen di jaamu ma am ci dara sëñ Abbas daal ni est-ce que sëñ Abbas nee na moom ne mun Mouhamad Abdallah man fi ma toog rek dafa mel ne dañ may déy naan ma Bekkaay Seck ma nga ca àjjana mu ne ko waa papa Bekkaay Seck loo def mun ma li mu doon def mun ma am na ñaari mbir mu ne benn bis Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu fekk na ko côté Dagana xaaji Bekkaay teral ka ba Cheikh Ahmad Bamba yëri bi mu daan jaamoo yàlla mu ne ko Bekkaay man de xam nga lu ma lay fayee xanaa ñaanal la ak jox la yëre bi may jaamoo yàlla xaaji Bekkaay jël yëre ba denc fonk ko lool am beneen sérif nitu yàlla ca Mauritanie jékki-jékki rek benn guddi àjjuma rek yàlla yoon sala salam feeñu ko ni ko yaa Muhammad li nga soxla woon ci man yëpp am nga ko tey waxal loo bëgg rek dégg nga ma ñaan yàlla defal la ko sérif ba xam nga Bekkaay xam nga lu mu tontu kii sérif ba lu mu tontu yoon sala salam sérif ba fàtte na sax ay mbokkam mu ni ko daay Bekkaay Seck daal laa bëgg nga yóbbul ma ko ci àjjana yu kawe Bekkaay nag sérif ba nag bi mu yewoo waa gànnaar yëpp ñëw di ko ziyaara ji mu mel ne beneen nit mel ne dafa gën a leer
ñu ne sëriñ bi dafa am fatxul akbar mu ne am naa fatxul akbar de waaye daw leen ngeen ziyaare ji bekkaay ca Ndar man de fàtte naa sama bopp sax bi nit ñi ñëwee nag ci kër bekkaay xamul lu xew bekkaay yónni benn naar ganaar ni ko boo demee nga ni man mag laa moom mag la na ma bind lettre wax ma lu xew parce que naar yaa ngi fees dellu sama kër sëriñ bi tontu ko ni ko guddi àjjuma dat tel laa gis sallallahu alayhi wa sallam mun ma loo soxla ma ne ko li ma soxla rek mooy bekkaay nga yóbbul ma ko ci àjjana yu kawe ya mun Mouhamed Abdallah xam nga lu waral lool mun ma ceeb bi ci kër gi bekkaay la mun ma yëre yi bekkaay sol maanaam yëre ceeb bi ci kër gi ci kër shérif bi bekkaay la mun ma yëre mun ma dépense bi ci kër gi bekkaay la mun Mouhamed Abdallah xanaa xamuloo nitu yàlla boo ko joxee mu lekk ba muy rees lu mu jàmm yàlla nga am ca dara mu ni ma bekkaay looloo ko may loolu léegi nag bekkaay ba mu demee ba jëm mag nag mu bind leetar sëñ Abbas daani sëñ Abbas am naa ñaari mbir yu ma jaaxal te yow yaa ma ci yow laa ci wóolu daa def ci suuf daa def ci suufu leetar bi daal ni kii ma doy ci ilman wa amalan léegi sëñ Abbas daañu sëñ Abbas ña leetar bi nag maa ngi jëm mag ak yére bi laa bëgg loo ma ci xalaatal sëñ Abbas ni ko yére bi li muy foor jóge ca Cheikh Ahmad Bamba am na ñu ko aajowoo lool foofa ca Mauritanie comme joxe moo la may li nga am demal seetal kenn ci ñooñu nga jox leen ko bekkaay daan eskay mu ni ko leetar bi nag leetar bi ay tur yàlla mën na ci nekk te tur yàlla nag dañ ko war a fonk ba dara du am benn sobe dégg nga kon na nga jël lettre boobu nga gas ba mu xóot nga suul ko boo ko mënee lakk sax moo gën moo tax nee nañu turu yàlla nga lakk sax moo gën ndax mën nga ko suul rigóol bu am sobe jaar fa bi mu jotee kii bi nag mu ni ko jërëjëf am na leneen lu ma xalaatoon da koy xaj bekkaay dafa xalaatoon bu génnee àdduna mbubb mi ñu solol ko mu yóbbaale ko dafa xalaatoon it lettre boobu ñu def ko ci mbubb mi mu yóbbaale ko ndax war la googu dégg nga sëñ Abbas nag mu ne nekk sëñ Abbas jërëjëf bi nga ma yeewee tabarakallahu ci ñaari mbir yi sëñ Abbas nag daal ni kii nag yàlla man la doon wan bi ma toogee mu mel ne dañ ma ilham ni ma kii ñu ngi koy bëggal ci àjjana kon mbokk yi ndekete kon joxe ndekete lu am solo la moo tax yàlla di ko wax ci alquran toujours asaka nag ku ko mënul joxe da nga génnee di saraxe tabarakallahu loolu moo doon kàddu yi yal na yàlla def tawfiq rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi alaxirati xasanatan wa qina adaba annaari rabbana la tusic qulubana bacda id hadaytana وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم يا محول الحال حول حالنا إلى أحسن الحال اللهم نجنا مع ناجينا ولا تهلكنا مع الهالكين بفضلك يا ربي وبجودك يا ربي وبكرمك يا ربي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.